moo gën a mystique ci làmb ji Modou Lo mystique bu garaaw la yore Modou Lo mystique am ci ay sunguf la ne. ay sunguf Modou Lo ay sunguf yu muy riiboo la. Sa Thiès am na 1000 chances pour gagner roi des arènes. ci nan Sa Thiès am na 1000 chances pour gagner roi des arènes ci kaw ñoom li leen war ñu nekk ci. non góor gi moom instant bii nii gars yi moom am na ñoo xam ne maa ngi jëflante ak ñoom du ma la nëbbu fii ba Europe am na ñoo xam ne tey jii nii maa ngi jëflante ak ñoom ñu ngi may woo. nga wax léegi ci wàllu mystique dama ciy dellusiwaat te ñu ne Modou Lo léegi maanaam bëreem doxatu sax si wàllu mystique loolu yow loo gëm la wala. nañ bàyyi seen caaxaan yi. nañ bàyyi seen caaxaan yi Modou Lo doxatul dara ci wàllu mystique lan mooy mystique. gaa yi dañoo foog ne ay sengoor rek ay takk ak yéen loolu du mystique naam ci mystique la bokk mais mystique dëgg du lu ñuy du luy bët di gis yow Modou Lo buy sangu këram gaa yi dañ koy gis buy génn dem ci géej gi gaa yi dañ koy gis buy génn dem ci àll bi dañ koy gis buy dem feneen ak feneen duñ ko gis kon duñ gis ne maam takkul dañ naan takkul ay bagage takkul bagage nañ nga takkul ay mbir mais deful mystique moom jamais de la vie Modou Lo kenn gënu ko mystique ci lamb ji. man maa woon Modou Lo ak ni muy takkee ak moment yii nii moo tax foog naa gars yi di wax. waaw lamb parfois par ngemb la lamb des fois da ngay am ngemb booy indi ci lamb nga dem ba benn moment ngemb loolu day toj yaa ngi dégg nga dem ñi ngembaat la te ngemb bu nekk ak lu mu laaj da am ngemb loo xam ne day laaj nga takk lu bëree bëri lan moo tax kon mbër suñ ko daanee yaa ngi dégg morceau bu mu ngemb woon bu ñëwaat du ko indiwaat des fois nga gis mbër ñi daan ko fas bu mu daan indi di ko takk si bopp bi bu ñëwaatee du ko indiwaat bu ñu xool ne Modou Lo takku la Modou Lo bi nga xamee ne nag tey Balla Gaye daan na ko 2019 ak Modou Lo bi ñëwaat contre mook Eumeu Sène yaa ngi dégg ak bi mu jógee ci Eumeu Sène ak Modou Lo bi bëree waat ak Ama Baldé boo xoolee yow amul différence Modou Lo bi bëree boobu Ama Baldé ak Boy Niang ak Siteu boo ne Modou Lo boobu ñoo bokk mais Modou Lo bi bëree ak Balla Gaye yaa ngi dégg bëree ak Eumeu Sène jëloo Modou Lo boobu ñoo bokk yooyu ñoo bokk mais tey jii nii comme li ma lay wax rek lamb ju nekk ak noo koy ngemboo ngemb lim ngemb jamono ji laajul takk ay sengoor ak yooyu noonu waaye moo gën a mystique ci lamb ji moo gën a mystique ci lamb ji Modou Lo mystique bu garaaw la yore Modou Lo mystique am ci ay sunguf la ne ay sunguf Modou Lo ay sunguf yu muy riiboo la yaa ngi dégg ak ay sarax yu muy génnee loolu la lamb jooj daal li ma ci mën a wax daal boo xam mooy Sa Thiès si jëmmi boppam man daal li ma ko mën a wax mooy naka ay mbokkam isolé wu maam nañ ko maam ay mbokkam daal nañ ko nëbbu man dama bëgg Sa Thiès boo xam dañ koo préparé mystiquement bëgg Sa Thiès boo xam ne dañ ko préparé ci wàllu entraînement bëgg Sa Thiès boo xam ne ci psychologiquement ci wàllu xel ak attaque yi bi mu doon attaque ci wàllu bëre ak xeex beeg lépp lu bees tàq laa bëgg a gisaat man bëgguma gis Sa Thiès bu bëreeg Zarko bëgguma gis Sa Thiès bu bëreeg Moussa Ndoye bëgguma gis Sa Thiès bu bëreeg Lac Rose bëgguma gis Sa Thiès et cetera Sa Thiès yi passé bëgguma ko beneen Sa Thiès bu judduwaat ndax ki mi bëreel moo toll noonu waaw ku mi bëreel moo toll noonu. wàllu mystique comme li la sama naataango bi laaj wàllu mystique lan lañ ciy xaar. laay parce que tey jii nii waaye yooyu itam ak sa góor gi ndax gars yi ñu ngi koy seeti wala duñ koy seeti ak yan mbër ñoo fay dem. non góor gi moom instant bii nii gars yi moom am na ñoo xam ne maa ngi jëflante ak ñoom du ma la nëbbu fii ba Europe am na ñoo xam ne tey jii nii maa ngi jëflante ak ñoom ñu ngi may woo am na si ñoo xam ne ñoom jot nañ koo xam bu baax a baax tey jii nii ñoom xam nañ bu baax mais lamb ji comme li ma la mën a wax comme tey gi dafa sori ñëwagul yaa ngi dégg mais Sa Thiès am na 1000 chances pour gagner roi des arènes. ci nan Sa Thiès am na 1000 chances pour gagner roi des arènes ci kaw ñoom li leen war ñu nekk ci. lan moo leen war mystique wala physique. ci lépp yaa ngi dégg ndax togg sax dafa bëri ay composants pour nga mën koo jëriñoo booy togg di nga def xorom di nga def lu nekk loolu dafa laaj ci làmb ji mystiquement lépp da koo war a pare. tey bu benn mbër jógoon seet si la pour nga yóbbu ko si sa góor gi nan lay demee. non man ku ñëw pour ma yóbbu si góor gi. boo boobaa di nga xam ne maanaam fas yëpp ay fas lañ mais si naaru góor la ñu rawante. waaw loolu kay aw ma dem te ñëw. est-ce que yow sa góor gi mën na taxawal benn mbër boo xam ne nii tey jii bu victoire mën na ñëw xaar si moom victoire ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès. lu ñu naan ñam ko seet. parce que tamit lii ñuy wax nii day dem fu nekk nit suñ kiyee mun na ñëw seet si la. ne la góor gi laa soxla woon wala kii yow yaa fay dem yóbbu ko fa wala yow yaay dem lijjanti li ngay lijjanti. Serigne Saliou xam na ne góor gi ñu sax ñu ñoo koy dugal ci wàllu làmb mais wallaahi ñu ñoo ko ciy waxloo sax mais sax du ci bëgg di wax waaye man de ba musuma wax ci luy dañ ci làmb te yéen a ngi fii yàgg ngeen fi. mosu leen dégg ma wax ci làmb lu toxalu man nag comme li ma lay wax rek làmb moom bu egseegul mën naa wax nga weddi ma amu ci loolu bañu ma ko ndax lu yàlla amul yàlla sax li mu bëgg lépp amu ko yonente bi li mu bëgg lépp amu ko
comprendre nga kon tey man loolu du ma xëcc loolu man bañu ma ko ma weddi bañu ma ko ma critiquer mais li may xaar xam naa ne yow foo ma fàkkal du ma fa daan te dama lay yey waaw mooy comme li ma la wax rek góor gi moom képp koo xam ne tey gi nii yow bëgg nga faa dem yaa ngi dégg waxuma la sax ci wàllu làmb mais sa problème bu bopp boo fa ñëwee bu soobee suñu borom dana la dimbale bu baax a baax a baax te boo fa jógee ba ñëw di nga xam ne fas yëpp ci fas lañ waaye ci ay naaru góor lañu rawante te ñëpp bokku yem waaw. d'une manière ramassée nga tënkal ñu rek làmb ji lan lañ ci xaar préparation physique yeeg xam nga yooyu yëpp ñëw nga ci ak mystique yeeg yëpp léegi nga tënkal ñu rek après ñu tàggatoo ko. xam nga làmb jooju noonu dafa am lu ma doon digal Sa Thiès saa yi su ma doon digal moom dama ne sooy bëreeg ak Modou Lo yaa ngi ne sa xeex boobu ngay xeex bu mu nekk xeex boo xam ne tey gi nii da ngay laaw comprendre nga na nekk xeex boo xam ne tey gi da nga koy gëdd teg benn pas utal si ko fixé ko xool ko Modou Lo soo koy booy bëri ak moom da nga koy xool fixé ko te boo koy dóor da ngay xool te booy xeex ak moom nekkul xeex boo xam ne da ngay xeex ak moom jëmale suba da ngay xeex ak moom daw avancé jëm ci moom pour laxasu ko mën koo jàpp te waxtu wu ngeen déggee ne Sa Thiès jàpp na Modou Lo ba ngoomu ko ñaari loxom ba ngeen gis bopp Sa Thiès tege ci naq Modou Lo jëm ci suuf bu keroogee Sénégal tam Sa Thiès dëmm. lu demee nan mais Sa Thiès. fekk bu doy waar wala. maa la ko wax fekk Sa Thiès mënul jàpp Modou Lo ci ngemb mënu koo daal man maa la wax tasal vidéo bi. kon combat bi ñuy xaar buy avantage Sa Thiès du jeexee ci xeex. Sa Thiès mënul jeexal Modou Lo ci xeex Sa Thiès buy xeex ak Modou Lo bu deful attention Modou Lo da koy ci xeex boobu muy xeex ci lay rëppee rëpp boobu muy rëpp balaa jóg ci la koy Modou Lo daw katam ko. yaa ngi dégg def ko comme ni mu defoon Boy Niang wala soit mu rëppaloo ko def ko 4 appuis wala mu wër ko ndox mu dóor ko dóor yi métti soo ko daan. moo tax Sa Thiès waaw moo tax Sa Thiès dafa war a jàpp ci làmb ji làmb jàpp la du làmb xeex bi moo koy ubbi mais jàpp bi moo koy mottali làmb jàpp wure la su ma ko doon digal day wure ak Modou Lo. jàppal ma jàpp mu entre Modou Lo Sa Thiès. na liggéey doole ji Modou Lo ñu ko daan yëpp jàppal ma jàpp lañ ko daanee. man su ma doon digal Sa Thiès demal nga bëree ak Modou Lo laa koy wax bëreel ak moom nga jàpp Modou Lo ëpp doole Sa Thiès Sa Thiès su amee ngemb ñaari loxom yi Modou Lo su ko bëggee force di bëre day daanu ndax ëpp ko doole Sa Thiès daal liy wax ji mooy na liggéey li mu war a liggéey préparé li mu war a préparé doole ji wóoru kong la Sa Thiès lamb ji doole ji wow kong formam bii nii baaxul na ko doon toj dafa rewaat ko li may wax nii nag mu ngi engagé waa Guédiawaye nañ jël booy bi génnee ko dëkk bi def ko comme ni ñuy def ay magam booy bi mën na leen apporter lu ne booy bi mën na jël roi des arènes mën na ko jël ci kaw préparation musique bi ci kaw entraînement bi ci kaw condition yi nga xam ne tey gi nii Sa Thiès war na ko ab bu ñu ko ci tegee mu indi leen roi des arènes man maa ko wax